chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان والصلاة والسلام على لباب صفوة الأكوان وعلى آله وأصحابه الأعيان ما تعاقب الملوان أما بعد mbokki al ibadatu wal xidma ñu kër goo xamante ne tabaarakallaahu dañ koo sos ngir jaamoo ko yàlla ak liggéey rek fa tabaarakallaahu seen mbokk daar la Maam Góor Gueye Tiwaawan ñu ngi leen nuyu di leen ziyaaro bawuñu kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm fa tabaarakallaahu ñu ñëw ci suñu deuxième partie ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu Seydi Hadji Malick tabarakallahu mu mel ni rek waxoon nañ leen ci waxtaan yi weesu kan mooy Seydi Hadji Malick kuy woy juróomu góor awu jigéen ak ban askan la bokk waaye dem ak yow ñi mu bokkal ak ñenn nag ñoo xam ne jàngal nañ ko fa tabarakallahu ay yenn ci ay jaar-jaaram rek yoo xam ne dañ ko tënkoon rek léegi tey ñu war a dem ci warauhu wa afaafuhu wa wuhduhu mooy dëddu gi nga xam ne noonu la dëddu woon àdduna sàmmoo ko ak fegu gi mu fegu ndax fegu lu am solo la ci jullit dafa war a fegu bañ a egg ci loo xam ne te dig nañ ci yedd waxuma lu araam sax waaye loo xam ne sim nañ ko sax ab jullit daf ko war a moytu nga dëddu nag àdduna xam nga dëddu àdduna ak àdduna dëdd la bokkuñu àdduna di nga ko am ba pare nga bañ cee teg bët ñàkk ñi fi ñàkk bañ a teg bët ba du dox sa diggante ak sa borom loolay dëddu àdduna Seex El Hadji Malick radiyallaahu anhu nag moom ci jëmmi boppam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna ba ñëpp xam ko am ragal yàlla gu mat sëkk am càmmute sor lépp loo xam ne lënt la wala loo xam ne def nañ ci yedd doomu aadama rek Seex El Hadji Malick du ko jege lu lew lay lekk lu dagal demoon xaalisul laa yaxbalul xamla warata min ad-dayn aw na lil ahibaa wa ihsadi loolu la suñu maam di waxoon Sëriñ Aliou Gueye radiyallaahu anhu Seydi Hadji Malick pour wone rek ci ni nga xam ne noonu la dëddu woon ak ni nga xam ne noonu la fegu woon dëddu àdduna gi bokk na ci am na kenn ci ay mbokkam ñoo di ko conseil di koy laaye biir ne ko te ngaa tabax pour njaboot jeeg yu mel noonu doo tabax kër doo def nangam ak nangam yàlla may na la ko soo xam waaye Seydi Hadji Malick li mu ko tontu lawlaa uquuqul iyaali allati wadaaha allahu subhanahu wa taala ala aatiqi la adaw labinatan ala uquwa su doonu toon aq yi nga xamee muy aqi njaboot gi yàlla gàll ci sama kaw loos wi kon birig du ma ko tege waaye nag njaboot laa xamul fu ma la ñu def ndax ko am njaboot nag foog nga ut foo leen dugal ba protéger leen aar leen ba tey bu dee taw ndox mi du leen laal bu naajee fa tabaarakallaahu ñu am fu nekk bu seet dañu bu nañ fu nekk Hadji Malick radiyallaahu anhu nag ne loolu moo tax moo ma yóbbu ci tabax waaye bu doon loolu du ma fi tabax ndax boo demee ci téeréem bi mu tuddee Zajrul Quluub an hubbi daaril quluub yaa ngi fay dégg muy naan fa yaa ayyuhal baani mahalla diyaafati alam ta'lam anna jalaa qarib ay yow mbokk mi yow mi nga xamante ne yaa ngi tabax ci àdduna kanaa xam àdduna dañ fay ñëw rek ngir gane si te du xelu nag maanaam bërëb boo xam ne dañ fay gane si yow ngeen da nga fa ñëw di tabax mel ni dañ leen dëkkal
tey nag léegi ñu dem nag yàggatul de alam taala man nazala xaribu loolu moo lay wan ne Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ku dëddu woon adoona mu mel ni rek ba tey itam di wane ni mu dëddu woon moom Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu am na bis tontu na kuñ naan alxaaji Cheikh Ndiaye doomu Ahmed Ndiaye Mabé yaakaar naa ñu bari xam nañ ko miin nañ turam Ahmed Ndiaye Mabé doom jone mooy alxaaji Cheikh Ndiaye dafa ànd ak bis maam Xaaji Mansour radiyallahu anhu fekk boobu ñu ngi dajale hidaaya yeeg ak ay ndimbal yoo xam ne pour def ko ci jeu bi xam nga liggéeyam jeu bi ñii ne ku nekk amul ak loo indi ñii yére ñii nangam waa nañu jaay lépp dugal ko ci liggéey bi fekk doomam Xaaji Mansour radiyallahu anhu mi ngi fa gis ci benn yére benn chemise bu rafet mu bëgg koo jël Hadji Malick radiyallahu anhu xamal ko ne ko déedéet bu ko laal yow sama doom toogal rek ba yàlla indi ma loo xam ne lu lew la loo xam ne tey dinaa ci mën jëndal service bi nga bëgg lii moom ci jeu bi la jëm waaw xoolal lii léegi ñi nga xam ne ña ngay wër di laaj dañuy tabax ay zawiya dañuy tabax ay jàkk dañuy tabax ay daara ñi lay financé duñ ci tabax wala buñ ci dee jël ci comp tuuti jox gaa yi la ci dañ di yóbbu ci seen bopp dafa xew nag xoolal rek am ñoo xam ay ONG lañ yor di mbubboo daara yi naan dañuy tabax ay daara dañ leen may ay teen ak dañ leen defaral ay mbaar ak dañ leen ay moquette te ñoom ñi la ko indil dañuy fexe am ca dara bare te balaa ñu la ko indil daañu la santage ne xool la ñu jox pour déplacement bi Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu ne lii dañ ko dajale ngir zawiya bi te zawiya bi rek lay jëm te nga xam ne kii du morom de kon tasarruf boobu mu def bu dee am na leen lu muy wane rek li muy wane mooy góor gi ku fegu la góor gi ku sàmm la moo tax am na bis mas na wax góor gi Ahmed Mbaye Maodo bàyyi ñoom Baye Hadji Mansour Mbaye mii nga xam ne tey moo yoroon tabarakallah di wax ci turu ci waawoon bàyyam muy Ahmed Mbaye Maodo rahmatullah alayhi dafa mën na Seydi Hadji Malick yow daal gis naa doo denc leen lu ñëw rek nga joxe ko lu ñëw nga joxe ko doo fi bàyyi sax sa njaboot lu ñu dundee yu mel noonu ak buñ bëggee faj seen soxla nga xam duñu fajee moo daf ko tontu al buusatatu laa taakul xawaalaat maanaam postu du téye mandat parce que bu lu ñëw rek day jàllale al buusatatu laa taakul xawaalaat moo ko bëgg wane ko man postu laa boo xam ne tey day ñëw ci man bu lu ñëw ci man nag day jàll seeni borom ñoo ko moom waaye du ma téye dara loo xam ne tey fa tabaarakallaahu du ko jëfandikoo moo tax am na bis alaaji Abdou mooy nettali ne am na bis sunu mag sunu sëriñ ki nga xam ne daan na wut sunu baay ci lu bëree bëri muy Thierno Saïdou Nourou Tall te Hadji Malick dafa am bis mu digal ko pour mu joxe tabaski yi tasaare ko jox soxna yeeg yu ñu mel ak mbokk yeeg mu jël ñaari gàtt jox soxna Sofiyatu bi xibaar bi yëgsee ci Seydi Hadji Malick laanu daf ko wax ne lu tax nga jox ko ñaari gàtt te ku nekk nga jox ko benn moom nga jox ko ñaar lu tax nga jox ko ñaari gàtt kanaa xamoo leen lépp loo xam ne luñ dajale ci man rek te baytu maal la tukkee maanaam man baytu maal laa boo xam ne tey nekkul daf koo xam ne awalasta taalamu annamaa yujma'u indi min baytil maal wa laysa li kulli ahadin minhu haqq kanaa xamoo ne lépp loo xam ne dajaloon na ci man mu tukkee ca baytul maal loolu du ku nekk ci am àq ñi ko yeeyoo rek kon du rek dañuy neex na rek nga yëkkati loolu neex jox ko soxnaam la fa tabaarakallaahu mënoon na ko jox rek bàyyi noonu mu sedd waaye nag daf koo won ne ko ne ñëpp tolloon na ñëpp yem koo mooy Seex Seydi Hadji Malick radiyallaahu taala anhu ku néewoon nag li muy lekk la ak néew li muy naan toog nañ tolloo ñeent fukki at wala ko ëpp ci biir ñeent fukki at yi mës a lekk yàpp moom Seex Seydi Hadji Malick suy naan ndox mi simple mi di ko naan da koy raxee jël silaan def ko ci ba mu wex xat
ngir bañ a naan ndox moo xam ne dafay neex ci moom asumaan yi ñoo xam ne ñu ngi tàmm ay ndox yi naan ay kireen yu mel noonu suñu bakkan bi di dund rek moom gis ne muy xeexa bakkanam di rey bakkan bi nee na xaaju Mansour ne radiyallahu anhu doomu si xaaju maa yi la taxoon ak baayam ne diinaa li ma ànd ak sama baay yëpp fenn laa seetloo